dara dootul nekk ci boppam lu dul laxasaa yi ngir sant ko ndax cant gi rek moom ngay deseel suñu borom cant googu nag sëñ Touba dafa am lu dox suñu diggante ak moom loo xam ne ajumay Touba nii ñu laxasaayoo woon nañ ko yeesalaat li tax ñu war koo yeesalaat mooy bis bi dafa am loo xam ne ci suñu xel ci la war a dem mooy teraanga yi ñu suñu borom teral sëñ Touba dimbali ñu defal nu loo xamante ne mënaluñ ko suñu bopp li ñu war fi ñu toll ni koy mooy kenn ku ñu ne la nga mën bul ca bàyyi dara ndax boo gisee alxuraan di wax uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum loolu moo tax ñu di ko wax as gor suñ la teralee da ngay wëlbati ko xam ne am na lu la war sëñ Tuubaa dañoo fàggul taxeeg tey ak taxeeg ëllëg kenn ci nun koo xam ne mën ngaa yëkkati sa loxo ne dama ko liggéey amut sëñ Tuubaa fàggul ñu ko sëñ Muntaxa wax na ko nee na lu mat a fàggu na ko te jubóo na ceeg boromam lu mat a ñaan na ko te boromam defal na ko kon ñun bu ñu sëñ Tuubaa wëlbati ko am yitte ci dundalal ko ajjumay Tuubaa loolu na doon suñu yitte moo tax kàddu gii sëñ Cheikh wax daal di seereel ak cant daal di kañ njabootu sëñ Tuubaa gi ci ni ñu àndeek moom kañ taalibe sëñ Tuubaa yi ci ni nga xamante noonu la ñu takkoo loolu ñun amuñu seere soosu amuñu lu ko gën a rëy ci àdduna amuñu lu ko gën a rëy ca fañ jëm kon yàlla na sax nun nag kon li ci des mooy mboolem ñi mobilisé woon takku ñun ñëpp nañ ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér te ñu xam ne yëf yi kenn desul man ñemewuma sax di lim waaye bu ñu tuddoon sëñ Xabbaan rek da ngay mel ni tuddaale nga mboolem ñi doon jàng alxuraan sëñ Cheikh wax na ko bu ñu tuddee Muxaddamatul Xidma tamit tudd nga jumaa ji tuddaale nga mboolem ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey ak di taxawu liggéey bi rawatina ajjuma ji bu ñu tuddee tamit boo xoolee daayira wilaaya wala nga tudd sëñ Xamsatu bi nga xamante ne bu ñu tuddee xaside yi moom ñëpp xam nañ ne daf ci am xaasu boppam man moo tax nee naa ko ba ma sëñ Muntaxa waxee ne xaside yi luñ ciy def